gi dénk ñëpp ñu xam ne weeru koor occasion la boo xam ne nit ki daf ko war a profiter pour yar bakkenam bay na yoo xam ne comme li ñuy wax li yonte yi wax nit ki noonam bi gën a rëy ci moom mu ne mooy sa bakken bi la yàlla defal sa biir mooy sa noon moo tax ci ñuy wax ci sëñ Tuubaa bi ñuy wax xattaaba xal bi yàlla mallahu sallama ni min al ida nit ñi ci saahir bi lañu yaakaar ne tubaab bi lay wax mais ñëpp nee nañu tubaab yi moom ba ñuy def combat bi la xamoon ne mooy indi gagné moo tax mooy saytaane ak bànneex la ko yàlla notal moo tax mu ne wa bi xatti zan bi ak ramani kon ci foofu nga xam ne bakken moom mooy noon bu gën a mën a yàqal comme ni ko libaas ña ngi di wax bakken def na noon buy wor borom def ko muy barmool mu ne bakken moom toujours daf lay wor malheureusement nag nit ki def ko moom warukaay te xamul ne kii tôt ou tard daf koy daaneel kon ci weeru koor buñ ci bëggee jariñu suñu noon bi ñuy jëkk a combattre comme ni ko bàyyi lay diggee jihaadu nafs mooy nga xeex ak sa bakken boo ko notee ba pare yoon wi dafay leer ci yow te weeru koor nag dafa nekk occasion boo xam ne boo ko fekkee ren xamoo ndax di nga ko fekkee déwén te bàyyi na si bàkkaar yoo xam ne boo ko defee bu la yàlla boo xottee war may koor bu la yàlla dimbaliwul ba nga fekkee waat ko déwén boo fi deewee man nga de am ay jafe-jafe moo tax mu nekk loo xam ne dañuy def le tout pour respecter ko respecter am na ci biir téere bi di nga ci gis sax muy wax ne benn yahut dafa demoon bi weeru koor jotee doom yi di lekkam ne ko déedéet bàyyi xanaa respecter jullit ñi dañoo woor kooku après ay quelques fan mu gaañu bi mu gaañoo am ko yàlla won mu nekk ci mu texe mu nekk yow moom benn majuseur mu nekk yow majus bi yow noo fexee ba dem àjjana ni dem ci xéwal mu nekk daal gis nga respect bi ma joxoon weeru koor ca la ma yàlla rayee ci gëm yàlla ci gëm l'islam ba tey ji ma am xéwal yi donc kon muy nekk loo xam ne nit ki dañ ko war a sàmm même jigéen bi nga xam ne sax yàlla dafa def mu gis baax ba woorul buy lekk dafa war a nëbbatu pour bu ko kenn gis ngir sàmm war may koor bi nit ñi nga xam ne tim dañuy profiter bi ñuy def xiyaamul layli ñoom ñu nekk di tëgg ka musique yooyu yëpp parce que xotti ormay koor nekkul rek lekk ci bëccëg or weer wépp moo am orma même guddi geeg yëpp bàkkaar yoo si def day nekk loo xam ne lu rëy la comme ni ko yonte waxe mu ne Jibril dafa ñëw si man ne ma yaa Muhammad comme doon wax léegi rek képp koo xam ne fekk nga say waajur dee dem sawara kooku de kenn gënu kaa cuune ku yàlla soyal yërmandeem la ne yonte bi neel amin yonte bi mu nekk amin mu nekk képp koo xam ne tamit da nga fekk weeru koor nga dee te yàlla baalu la dugal la sawara kooku yàlla soyal yërmandeem la de neel amin yonte bi mu ne amin mu nekk ak képp koo xam ne dañu julli si man nga mu fekke ko te wala dañ tudd saw tur ci teewaayam te waxul te julliwul si yow mu nekk kooku day ba mu dugg sawara kooku yàlla soyal na ko yërmandeem neel amin mu ne ma ne amin kon nag day wane ne yooyu yëpp dafa nekk yu am solo kon jullit bi comme nag léegi de loolu da nga si war a bàyyi xel ne weeru koor weeru mànga la weer la boo xam ne dañ ci war a def lu ay jaamu yàlla yu bare bari moo tax yonent bi daf ko fonkoon lool moo tax comme muy wax ne yonent bi ne guddi gi am na ci benn heure boo xam ne ci julli ci guddi mu ne julli du dajeeg moom ci heure boobu ñaan fa yàlla dara lu mooy yàlla jox ko moo xam yiwu àddina la moo xam yiwu àllaaxira la moo tax kon guddi weeru koor moom lu si waay maanaam guddi gu ne bu amee temps rek na koy def ay istifaar ak di jéggalu yàlla ci boobu nag su ko defee lépp lu koy yàqal ci wan na mer na koy def lu man yàlla ci jaamu yàlla lu muy def
ci ay nawafil lu muy def ci ay saatu annabi na xam ne lu mu def rek bu mu ko yéem na xam ne doyul moo tax yonent bi ci sikar yooyu mu ci jël rek exemple mais waxul ne rek la mooy wax Abbas ne dafa xoon ne ndax du ma leen woon buntu àjjana ñu ne ko ah kay mooy deen si bari laa hawla wala quwwata illa billah bokk na ci sikar yoo xam ne taamu woon nañ ko si nit ñi di ko def ak di julli ak ku yàlla may nga umra parce que umra bi yonent bi dafa ne umra koor dafay taxawaayu aj màkk boo xam ne ak yonent bi yéen a bokk aji ko yal na ko yàlla yombalal ñëpp